boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وغير خديمه وسلم تسليما واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّله قلبي وأرشدا barkeb Soxna Jaaram mbokki jullit ñu ngi leen nuyu bu baax di ziar mbokki taalibe yëpp di jaajëfal képp koo xam te yaa ngi ñuy topp fii ci Nour Darayni TV moo xam que ne ci réew mi wala ci bitim réew ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax comme niñ ko daa faral di defee tey dañoo ñëw teew fi nga xamante ni moo ci Touba Thiaré gi ci kër Serigne Touba gi waa daayira Makarimal Akhlaq bu Touba Thiaré di fi taxawal seen bisub cant Serigne Fallou cant tamit ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Karim Mbacké mi seen wasila fas yéene ànd ceeg waa Thiaré géej gépp duñ def lu dóor xuus ci biir waxtaan ak soxna yi nga xamante ni ñoo séq liggéey bi waaw jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon léegi rek dañoo fas yéene ànd ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk taalibe yi soxna yi nga xam ne ñoo taxawal li nga xam ne mooy sant Serigne Fallou gi ñu wéen moo ceeg benn soxna boo xamante ni gis nañ taxawaay bu rafet bi mu am ak taxawaayu Pastef bi nga xamante ni am na ko ci liggéey bi soxna si nga fàttali ñu tur. salaamaaleykum maa ngi tudd Soxna Ndeye Fama Diop. donc Soxna Ndeye Fama Diop ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar te di la jaajëfal bu baax a baax tamit ci sa teewaay bi nga xam te am nga ko ci bis bi ak taxawaay bu rafet bi nga xamante ni am na ko ak Pastef bi nga xamante ni tamit gis nañ ni yaa ngi koy wane ci biir bés bi ñu bëggoon a xam lan moo ci sa taxawaay ci li nga xamante ni mooy di sant Serigne Fallou gi ak daayira Makarimal Akhlaq. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah Soxna Diarra maa ngi lay ziar bu wér di ziar waa daayira bi bu baax a baax di ziar Nour Darayni Touba Thiaré sur Mer maa ngi leen di ziar bu wér ziar suñuy jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk soxna Bintu Jaxate ak jëwriñ Mamadou Diop di la ñaanal suñu borom bàyyil ñu ko fi di ñaanal tem xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg Baye Abdou Karim Mbacké Fadilou ba lay sa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér borom nindi bala ñoo wax na xanaa dañuy ñaanalaat ki nga xam ne mooy suñu maam suñu yaay suñu bàjjet bi nga xam ne tey baas bi moo fi manqué muy soxna maam Khady Diagne di ko ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana firdawsi si barke xasida yi ñu fi yëkkati. amiin amiin soxna Ndeye Fama rafetlu nañ bu baax ñaan gi nga xamante ni ñaan nga ko soxna maam Khady Diagne te yàgg nañu tamit di teew ci li nga xamante ni mooy ne loo xew-xew boo xam ne am na fii ci daara ji kër Serigne Touba gi Thiaré géej te gis nañ ne am na fi taxawaay boo xam ne rafet na lool bu mu fi daan taxawee kon day mel ni manqué na ci base waaye tamit luñu def du ñaanal ki nga xamante ni mooy soxna ngay Amar bi nga xamante ni moo ko fi wutu li nga ñaanal li nga xamante ni naal na ko ci liggéeyal Serigne Touba fii ci Thiaré moom it mu matale ko waaye soxna Ndeye Fama ñu dellu si waat ci li nga xamante ni mooy cant Serigne Fallou gi cant Serigne Fallou gi naka ngeen ko waajalee ak tamit lan moo tax ngeen taamu bis bi nga xamante ni mooy bisu 31 décembre. waaw soxna maam Diarra waajal bi daanaka dañoo gëm suñu bopp rek ndax dañoo àndal koo xam ne nii soo àndal ak moom jaru ngay tiit jaru ngay yox yox yi te xam ne lépp day baax incha allah te tamit ak maanaam moom biir mbooloo mu waxum dara ku si yaakamte rawatina bis bi nga xam ne mooy cant gi nga xam ne dañ koo taxawal jëmee ko 31 décembre liñ si bëggoon rek moom mooy mbégte Caaroy géej ñëpp rek lañ si bëggoon nit ñi am xol bu taw féexe te xam naa ne ko xool baas bi meer yeeg soxna yeeg góor yàlla yi Baye Fall ñëpp bàyyeewuñu dara seen xol fees na meer ku si yor sa poset yaa ngi koy ubbi di ko joxe di ñaanal ak bis bi xas dayin si jàng yëpp mu doon suñu njariñ ëllëg tey ak ëllëg kenn bañ a manqué bu déwénee incha allah. kon yal nañu yàlla defal taxawaay bi nga xamante ni dinañ ci fekkee déwén incha allahu rabbi kontaan nañ bu baax waaye tamit comme li nga wax rek feccum liir ne nañ bu neexee ndey jaay jàpp ci mag yi te gis nañ ni tamit suñu waajur yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji tamit taxaw nañ leen bu baax a baax rafetlu nañ lépp kontaan nañ di ñaan yàlla ñu fekkewaat ko ay at yu bëri bëri incha allah. waaw kon ne soxna Ndeye Fama comme ni ñu ko waxee léegi tamit yal na yàlla yàggal taxawaay bi yow tamit ñu bëggoon loo nga xamante ni loolu nga ñuy tàggatoo tey ci bis bi. allahumma amiin waa tàggatoo bi du lenn du gën a santaat maire yi gën a ñaaxaat sama yaay faal yi te xam ne jëriñ daanaka tur kase la donte jëmm ji maanaam jëmm ji tuuti na si seen kanam mais kaddu à chaque fois su ma waxee rek ñoom dañuy jàpp sama kaddu goo xam ne man sa àgguma fa dama leen di ñaanal rek lépp lu ñu bëgg si maanaam si ëttu Makarimal Akhlaq bi yàlla bu ma leen si ëppale
lépp ñu sëriñ bi di ñaanal rek ma bokk koog ñoom samay rakk lan samay mag lan bëgg nañ ma déggal nañ ma fonk nañ ma cër boo xam ni sax amaana ni sax sama biir kër sax aw ma cër boobu maa ngi leen di santaat sama yaay faal yi di leen ñaanal ñi nga xam ne amaguñ si borom kër suñu borom may leen ñi am suñu borom jubaaleen seen borom kër di ñaanal daayira bi sax sa kaw si kanam di ñaanal suñu jëriñ soxna Bintu Mamadou Diop suñu borom dafa leen xéewal bu bari tawfeex ak tayseer mbégte ak kontaan laa am si bisu cant gi ma si jaajëfal bu baax a baax waaye di jéggal bu wér si kàddu yi. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba mbokki julliti mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar di jéetal si nuyoo bi ak ziar bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye tamit noonu lañ koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmbu Fall di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér di leen fàttali rek ñu ngi si bis bi nga xamante ni ñu ngi ko doon waaj ay weer tey egsi nañ ci muy 31 décembre bi nga xamante ni waa Makarimal Akhlaq ñoo koy amal seen bis fii ci kër sëñ Touba bi kon nag duñu def lu dul ànd ak suñu yaay soxna Aïcha Thiam mu wax ñu rek nan lañ préparé bis bi tey ba egsi fii soxna Aïcha ñu ngi lay ziar. bismillaahi rahmaani rahiim auzu billaahi mina seytaani rajiim di sant yàlla julli ci yonent bi di sant sëñ Touba soxna si nii lañ ko defe woon commencement bi ba yàlla ak excellenu tey jii ci bis bi ni nu ko doore woon nag yàlla may nañu ci nu kawi sunu njort ba tey alhamdulilahi rabbil alamin ni ñu ko doore woon nag di ko teg ci def sunu sëriñ bi sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ak sëñ Cheikh Jëmbu Fall ñu ngi sant yàlla bu baax di sant sëñ Abdou Karim Mbacke Fallilou lii lépp moom la ñu ànd koog waa Nooru Daarayni jàmbaar ngeen di ko ànd ak sëñ Malick mii nuy décoré tey ak soxna yi di sant soxna Bintu Jaxate jëwriñ daayira bi sonn na am na taxawaay am na pëstéef ànd koog soxna Jekka ànd koog soxna Anogay Amar ànd koog soxna yëpp ak yaay Fall ak jëwriñ Mamadou Diop ak góor yàlla yi comme nanu ko doore woon kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi tey bi nu yàlla gungee ba nu agsi tey ci bis bii ànd ko ñu baax ñii tooyo sëñ Touba seen a ngi ñoom ñëpp di fi sëñ Abdou Karim yi gërëm wasalaam ñu ngi sant bu baax di leen sant jërë ngeen jëf yëf yi ndek ko taxawoon yàlla matale na ko ak sëñ Touba jërëjëf. jërëjëf suñu yaay soxna Aïcha Thiam kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni moom la fi jibal noonu ñu ngi koy sant bu baax a baax ñu wax mbokki julliti mbokki taalibe nii rek lañ ko fas yéene ànd ak yéen ci guddi gi yëpp ngeen topp ñu seen chaîne Nourou Darayni TV incha allahu rabbi. boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nourou Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nourou Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme.